jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp saa su ne woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax beneen phénomène waa Pastef parti bi di Pastef njiital Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne si ne rek ñoo bokk si Pastef nekk ay patriote ñii di waa Pastef nag ñoo génnee beneen phénomène mu di ay bracelet yi xamante ne si ne rek moom la ñu génnee pour bëgg kaa jàppale ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko. yooyu la bracelet nag moom la na génnee di kay génne lu tolloog 1 million say bracelet ñu xayma ko si prix boobee di 1000 francs daal parce que xayma si prix boobee le bracelet li muy jar loole nag lan ko xayma tolloog 1 million ay bracelet rek buñ ko xaymaa si xaalis mu tolloog 1 milliard daal moom lañ bëgg a génne pour jàppale ko li nga xamante ne si ne moom moo di président Ousmane Sonko moom la parti bi di waa Pastef xamle yooyu bracelet nag mu nekk lu Sénégal yëpp di rafetlu bu baax a baax di xam ne rek lii daal acte bu rafet la te symbole bu naaj la te simple moo tax ñu bëgg koo wane kii di El Malick Ndiaye nag moom lañ gis ci page Facebook mu publier fa yooyu